5M TV Sénégal seen YouTube bu am solo abonnez-vous ci 5M TV Sénégal ndax ngay am ay vidéo yu am solo. amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu tàmm tànn ñu duñu teewlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. mbokk yi siifur 5M TV Sénégal dal leen nag jàmm ci xibaar Macky Sall jeexal na tàkk troisième mandat mënul nekk kon nag jërul muy forcé loolu nag du say kaddu yi ki nga xam ne rek moo di docteur Coumba Ndoffène Diouf la yëkkati ay kaddu di ko jëme ci ki nga xam ne rek moo di président Sall di wax ne jamono ji nag daan na jeexal tàkk na xam ne rek jamono ji daal troisième mandat mënul nekk ci réew mi di Sénégal Macky Sall na bañ a forcé li nga xam ne rek moo di troisième mandat parce que nag mënul nekk loolu nag kaddu yi ki nga xam ne rek moo di docteur Coumba Ndoffène Diouf la jamono ji nga xam ne Sénégal yu bëri daal taxaw nañu temm rek pour jëlee fi ki nga xam ne rek moo di président Sall 2024 yenn ci sénégalais yi nag taxaw temm rek pour jëlee fi ki nga xam ne rek moo di président Sall di wax ne Macky Sall dégage tax nag yenn ci ñi nga xam ne rek ñoom la ñu xam lool ci réew mi di Sénégal ñuy addu di wax ki nga xam ne rek moo di président Sall rek mu bàyyi li nga xam ne rek moo di troisième mandat nekk ko teg ci suuf parce que nag loolu mënul nekk ci réew mi daal bu fekkee daal bëgg na jàmm ci réew mi di Sénégal na bàyyi li nga xam ne rek moo di troisième mandat jamono ji nag yenn ci askan wi nag jaaxle jommi lool ci réew mi nag ni muy doxee ñuy nemmeeku nag ay jàpp yu bëri lu toll ci 600 personnes nag ñi ngi ci biir koso yi mu nekk loo xam ne actuellement daal dinay doy waar lool jaaxal ñu bëri jàpp yi nga xam ne rek ñu ngi koy nemmeeku rek ñu koy jàpp yenn ci askan wi nag mu nekk loo xam ne doy na waar lool ci réew mi di Sénégal.